بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakon bi jaglewaakoon bi. أرأيت الذي يكذب بالدين ndax gis nga kiy weddu bésu pénc ma. فذلك الذي يدع اليتيم mooy kiy bëmax jirim ولا يحض على طعام المسكين te du ñaaxe ci leel way ñàkk. فويل للمصلين waaye alkande ñel na way julli الذين هم عن صلاتهم ساهون ñiy sàgganee seen julli الذين هم يراءون te ñoom dañuy ngistal sa julli ga ويمنعون الماعون te duñu able seen jëfandukaay.